Assalamualaikum gars yi ñoo ngi leen di leen jaar te di leen fàttali yéen a ngi seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bu jëm seen téléphone Android ak seen ordinateur ak wàllum informatique. Tey dañoo ñëwaat ci suñ troisième leçon comptabilité I7. D'abord ma lay ñaan yow mi si ram vidéo bu fekkee abonné ko demal nga abonné sama chaîne YouTube activé ko la notification yi mais ñu benn commenter ak benn like pour mooy dooleel chaîne bi. Tey dañoo ñëw ci suñu troisième leçon ci comptabilité I7. Tay dañuy def 3 leçons lañu bolé 3 exercices lañu bolé ban ak ban moy dañuy def famille des articles def aussi stock ñett yooyu lañu bolé tay d'abord ñu dem ci suñu fichier bi nga xamné créé won nañ ko kérok fichier bi ñu créé won kérok légui bas OK légui fu ma ñëw fi d'abord ñu expliquer leen lan moy famille article d'abord famille article moy li ngay jaay lu né da nga koy wutal ben famille. Bu fekk nañu yor walum ben magasin bo xamné électroménager lay def walum ay aspire climatiseur yoy lay jaay boba da nga wutal toll ak 5 wala 6 famille ya xol par exemple bu fekkee da nga jaay lave-linge lave-vaisselle aspirateur climatiseur ak divers boba da nga wutal ay famille ben bu da nga wutal famille ben nga def ko ci famille lave-linge ben lave-vaisselle ben nga def ko ci aspirateur ben nga def ko ci walum climatiseur pour man nak walum informatique rek lay jaay ay imprimante ordinateur ak clavier yoy lay jaay ci walu informatique kon damay ñëw ci structure kon ben famille rek la wax wutal famille informatique famille info lan mo tax mo ko wutal ben famille parce que lepp ci walu informatique la bok bu fekkee dama doon jaay ay aspirateur yoy dama ko wutalat benen famille kon damay ñëw fi ci structure ñëw ci famille suma ñëw structure ñëw famille damay def même chose damay def nouveau su ma defee nouveau ma ñëw ci code ma def info du ma def informatique mais info rek lay def ma ñëw ci détail ma bàyyi ko ma ñëw ci ma bàyyi ko détail intitulé ma def informatique matériel informatique su ma ñëw ci matériel informatique fi mu def unité vente ma bàyyi ko pièce suivi de stock ma ñëw ci CMUP la waxee bàyyi léegi lii ñetti laa fii laal al bës OK pays d'origine du ma ko laal code fiscal du ma ko laal aussi ma def OK am na benn première famille bu fekkee damay jaay ci wàllum aspirateur damay ñëw def nouveau def créer beneen mais man matériel informatique kese lay jaay kon benn famille kese lay créer naa benn famille ma génn léegi damay dem créer article bi li may jaay lan la jaay matériel informatique damay ñëw structure ñëw ci article su ma ñëwee structure ñëw article boo xoolee gis naa fekk naa fa ay article mais article yi soxla mu leen ma supprimer leen parce que ma koy fekk nangoo dañ léegi su nangu dañ damay def nouveau pour yow mi nga xam ne amagoo doo fekk dara mais pour man mi nga xam ne damaa commencé woon def exercice moo tax léegi famille article def naa famille article damay ñëw def article nag mooy li ngay jaay comme par exemple man ay ordinateur lay jaay ak ay ordinateur imprimante clavier souris ak yooyu noonu lay xeet yooyu lay jaay léegi référence laa njëkk a ñëw ma ñëw ci référence dañ koy suñu bàyyi ko noonu léegi su ñëwee ci référence dañu ci référence bàyyi ko noonu référence ñu def code bi par exemple machine I5 machine M wala I3 ñu def I3 I-core 3 mooy famille bi mooy article bi désignation bi mooy machine HP I-core 3 I-core 3 léegi ma ñëw ci famille ci ban famille lay bokk ci famille informatique lay bokk matériel informatique léegi suivi de stock bi ma def ko CMUP aussi léegi su ma dugalee boobu ma ñëw ci prix d'achat li ma ko jëndee machine bi maa ngi ko jëndee 120 000 wala 100 000 maa ko jëndee 100 000 est-ce que su ma koy jaay 100 000 laa koy jaayaat non su ma koy jaay dama koy jaay lu ko ëpp 100 000 laa ko jëndee coefficient
ma dugal 1,5 coefficient boo xamul danga koy bàyyi ci suuf 1,5 boobaa automatiquement moom moo la koy wax ñu ngi koy jaayee prix de vente yaa ngi 100 000 laa ko jëndee su ma duggee coefficient bi automatiquement moom moo lay wax prix de vente bi lu mu war a doon gis nga prix de vente bi 150 000 laa ko mën a jaayee léegi ma def ok wala ma def nouveau ma bës ok créé naa i-core 3 ma defaat nouveau créé waat beneen i5 la i5 i-core 5 léegi mu ñëw ci désignation ma def machine HP i-core 5 léegi ma ñëw ci famille ma def F4 def ci famille informatique laa koy bàyyi suivi de stock ma def ko ci CMUP léegi prix d'achat ma dugal prix d'achat bi par exemple ma ngi ko jëndee 120 000 laa jëndee machine bi léegi su ma ñëwee coefficient ma def ko 1,5 wala 1 coefficient boo xamul nag doo xalaat man samay coefficient dama ko xam léegi 1 non coefficient 1,5 la wala 2 coefficient 2 coefficient 2 su ma defee coefficient 2 day def 200 coefficient 1,5 c'est bon coefficient 1,5 boobaa day doon 120 000 laa ko jëndee coefficient 1,5 180 000 lay jaay i5 yi léegi mu bës ok amagu naa ñaari article ma defaat nouveau def imprimante HP imprimante désignation imprimante HP parce que dañuy jàngale rek dañuy jël matériel HP yi la ñuy def F4 ma def ko ci matériel informatique la jëm suivi de stock CMUP prix d'achat 200 000 laa jëndee matériel bi ma ñëw ci coefficient bi ma def 1,5 automatiquement mu 300 000 nga ko mën a jaay léegi ma bës ok léegi am naa ñett i-core 5 i-core 3 ak imprimante léegi mu ñëwaat def banaat def i-core 7 ma ñëw ci désignation bi ma def machine HP i-core i-core 7 famille ma def ko ci même famille parce que ci wàllum informatique lay jaay kon famille informatique laa fa dugal lépp ma ñëw ci suivi de stock ma def ko CMUP prix d'achat ma dugal prix d'achat bi par exemple i-core 7 maa ngi ko jëndee 200 000 coefficient 2 lay doon kon maa ngi ko mën a jaayee 400 000 i-core 7 yi léegi ma bës ok léegi amagul na 4 articles imprimante machine i7 i5 i3 léegi damay ñëw def fermer c'est bon léegi def naa famille article def naa article ba dama soobu stock lay def kon damay ñëw structure non pas structure mais traitement tey traitement la ñuy def traitement document des ventes soxla ma ko document des achats soxla ma ko document des stocks laa soxla moo nekk nii document des stocks mu bës léegi su ma ñëwee pareil aussi damay def nouveau pour dugal stock yi ma am ma def nouveau
quel type de document voulez-vous ajouter ban document laa soxla pour l'instant soxla ma document de sortie soxla ma mouvement transfert soxla ma ci benn mais ban laa soxla mouvement d'entrée damay dugal matériel parce que matériel yi wàcc na si conteneur bi donc dama koy dugal parce que ok date bi kañ la matériel yi ñëw tey jii la matériel yi ñëw tey le 26 10e mois 2022 ma bàyyi ko noonu date bi bu fekkee dafa ñëw avant boobu noonu ma bës date boobu noonu ma ñëw ci dépôt ci ban dépôt la nekk dépôt principal la nekk numéro document bi ma bàyyi ko noonu référence bi ma def dépôt DP1 dépôt principal 1 affaire bi ma bañ ko laal ma bës entrée automatiquement day enregistré dépôt boobu noonu léegi ma ñëw fii def référence par exemple premier article am na ay machine I3 am naa si tollu 10 machine I3 ma def 10 foofu def tabulation mu indi ma article yi ma dugal moo nekk nii I3 ma bës ko gis nga I-Core 3 fii référence bi mooy I-Core 3 machine HP I-Core 3 mooy désignation bi prix unitaire bi moo nekk 100 000 quantité bi 10 fii laa war a def quantité léegi su ma paree damay def entrée pour mu accepter ko gis nga entrée da ngay accepter léegi ma ñëw fii ci référence ma def F4 I-Core 3 def naa ma def I-Core 5 quantité bi ma ñëw fii am naa ci 7 am naa ci 7 machine léegi ma door entrée léegi ma defaat F4 bu dee I-Core 7 yi am naa ci 2 I-Core 7 yi am naa ci 2 ma door entrée am naa ci 2 léegi jamaat bu des ban imprimante ma door imprimante yi am naa ci 3 imprimante door entrée léegi dugal naa sama stock léegi stock bi soo ko dugalee pare danga koy imprimer am nga imprimante man nga ko imprimer pour man nga xam ne yoruma imprimante dama ñëw fii xool ñaata la moo nekk nii 2 440 000 daal ba ok léegi am na premier stock bi moo nekk nii premier stock bi léegi boo amaatee yeneen article yu bees da ngay dem ajouter pare ñu ajouter ko fii c'est bon. allez gars yi merci bu leen fàtte abonné activer cloche notification bi may ñu benn commentaire ak benn like ba beneen vidéo incha allah.